Me gustas. Me gustas. Me gustas mooy danga ma neex. waaw danga ma neex même bu jigéen tamit su koy wax góor noonu la koy waxee danga ma neex kon góor ak jigéen yëpp mën nañ ko bokk. Me gustas mooy danga ma neex. Te amo. Te amo mooy dama laa bëgg même bii tamit góor ak jigéen tamit mën nañ ko utiliser su fekkee góor ki moo gis ku jigéen ki bëgg def nanga te amo su fekkee tamit ku góor ki ku jigéen ki moo bëgg góor ki tamit bëgg ko wax loolu dafa nanga te amo kon góor ak jigéen yëpp mën nañ utiliser baat bi te amo mooy dama laa bëgg. Tú eres lindo. Tú eres lindo bu la neexee nag da nga naan eres lindo. Eres lindo waaw bu dee góor nag bu dee jigéen dafa naan eres linda. Tú eres linda mooy dangaa taaru lool waaw. Eres hermosa. Eres hermosa comme ni ma ko waxee sànq rek fii bu la neexee nga ni tú eres hermosa bu fekkee ki nga wax jigéen la loolu nga koy wax su fekkee nag ki nga wax góor la mu ngeen ko eres hermoso. Eres hermoso wala nga ni tú eres hermoso dangaa taaru bi tam loolu lay firi dangaa taaru. Eres guapo. Eres guapo waaw wala nga ni eres guapa. Eres guapa lii nag li ci ëpp góor lañ ko utiliser moom tamit dangaa taaru lay firi mais bii li ci ëpp ci góor lañ ko utiliser jigéen ñi moom en général danaa leen eres linda wala eres hermosa yooyu noonu sa ëpp la leen wax waaw mooy kay góor nag moom ci ëpp moom lii lañ koy wax eres guapo waaw mooy dangaa taaru. comme ni exemple nga dajeek nit benn yoon ngeen soo koy xamante exemple waaye jotagu leen yegg ci yenn kàddu yi nga bëgg ko wax ni ndax mën naa la gisaat beneen yoon nga ni ko puedo verte de nuevo ndax mën naa la gisaat waaw wala ngeen ko ndax mën nañ dajewaat beneen yoon ci wolof nga naan puedo verte de nuevo. Puedo verte de nuevo ndax mën naa la gisaat. ndax mën naa la gisaat. Amor. Amor mooy mbëggeel waaw mbëggeel noonu la ko wolof di tekkee fii nii léeg-léeg nga nekk ci comme exemple nga nekk ci couple wala dara daa dégg sax kenn ki di woowee amor mais su boobaa amor ba mu woowee tekki newul day tekki mbëggeel fii de donte baat bi loolu lay tekki mais da koy woowee comme exemple ni gars yi di woo ay bébé wala nga la mu amour comme yooyu noonu mais amor am na ñoo xam di ngeen wax seen feri wala seen gële amor waaw amor mooy mbëggeel. Linda sonrisa. Linda sonrisa waaw waxoon naa leen ci ginnaaw Linda mooy lu taaru maanaam lu rafet Linda sonrisa léeg-léeg nga gis benn nit boo xam ne ni xamante wu leen sax mais yow bu nga wax moom daal mu neex la wala daal nga bëggut buntu bu ngeen mën a waxtaanee nga ni ka Linda sonrisa retaan ju neex mooy retaan ju neex sa retaan neex na ci daal da su jublu ni ka daal sa retaan neex na loolu la ci jublu sa retaan neex na Linda sonrisa waaw nga jëm ko tooñ pour wut buntu daal nga ni ka sa retaan neex na waaw retaan ju neex Linda sonrisa. Ojos bonitos. Ojos bonitos mooy ay gët yu rafet waaw lii nag xam nga yenn baat yi teg ko ci wolof day xaw a jafe nag loolu moo tax mais lii la ci jublu quoi ay gët yu rafet ojos bonitos comme exemple nga bëgg wax nit ki rek nga bëgg mu ubbeeku ngeen waxtaan yi ñaar waaw nga ni ko ojos bonitos mu daal di reen na la gracias yooyu noonu nga daal di am buntu waxtaan ak moom waaw ojos bonitos waaw mooy ay gët yu rafet. Vayamos algún sitio. Vayamos algún sitio. Vayamos mi ngi jóge ci verbe ir mooy dem waaw vayamos algún sitio
nan dem fenn waaw nga ni ko daal nan dem fenn rek fu ñu dem baax na rek mais nan dem fenn daal nan dem fenn mën nga dem cinéma wala faneen ak faneen waaye daal nga taamu si ni ko nan dem fenn rek algun sitio mooy bërëg algun nan fenn xanaa vayamos algun sitio nan dem fenn. me das tu número mooy jox ma sa numéro comme nga rencontré nit benn yoon deuxième fois bi nag nga ñëw nga am confiance boobu ni daal war na laa mën jox numéro nga ni ko me das tu número jox ma sa numéro waaw me das tu número jox ma sa numéro. te ves genial mooy sañse nga te ves genial. me gustan tus zapatos sa dàll yi dañu ma neex wala ngeen sa dàll yi neex na ma sa dàll yi dañu ma neex mooy li ma waxoon rek waaw nga gis nit ñi nga bëgg wut tamit buntu tamit nga ni ko me gustan tus zapatos sa dàll yi neex nañu ma soo defee mun la gracias waaw merci jërëjëf daal waaw me gustan tus zapatos sa dàll yi dañu ma neex. me gusta tu chaqueta sa jaget bi dama neex jaget maanaam bu seddee yi ni teg suñ kaw pil yeeg yooyu noonu daal pil yi la bëgg expliquer nii me gusta tu chaqueta comme ni ma ko waxee sànq rek nga gis ni ki rek ni ko sa dàll yi dama neex comme bi ñu weesu nii bi passé bi muy wax naan me gustan tus zapatos maanaam sa dàll yi dama neex bii nag kii dafa choisir me gusta tu chaqueta kii jacket la choisir me gusta tu chaqueta waaw sa jacket bi dama neex. me gusta tu vestido mooy sa robe bi dama neex fii nag ku góor ki mooy wax ku jigéen ki waaw xam nga ko ñu sole robe moo tax naan me gusta tu vestido sa robe bi dama neex. bi nag nga daal di gisante nit ki ba am benn gisante ba waxtaan bu jox la numéro ngeen yàgg daal nga daal jublu ci moom ci relation ngeen nekk yooyu nga ni ko quiero vivir contigo mooy dama bëgg dund ak yow waaw dama bëgg dund ak yow. vamos mooy nan dem a cine cinéma fi mu dafa dagg vamos a cine nan dem cinéma. te amo con todo mi corazón mooy li ñu wax sànq rek ngeen nekk ay xarit nga dem ba mu jox la numéro nga dem ba tamit nga demandé ko ngeen nekk waaw nga ni ko la nga bëgg a wax ni ko bëgg naa la sama xol bi yëpp nag nga ni ko te amo con todo mi corazón bëgg naa la ak sama xol bi yëpp. ok sama gaay mi ngi noonu nag di leen wax nag ngeen aimé vidéo yi partagé ko tamit maximum de vos amis waaw gars yi gën si jot ngeen gën a yombal liggéey bi ndax gis nañ ni ngeen siy jàppee bu baax a baax ni leen ñaari ngeen koy partagé di ko like tamit waaw ngir liggéey bi gën a avancé def nañ tamit bu seen beeg c'est fii c'est grâce à vous quoi waaw ñu gën a jàpp si liggéey bi rek di leen jaajëfal gracias.